abonné leen ci seen chaîne Pro SN 221. tànk yi tànku taalibe la tànk yi tànku ñaan la xam nañ ni sax mu ngi ñaan waaye dañu ñëwoon di ko wax ne ko li nekk ci réew mi njàqare gi tiit gi jafe-jafe gi nit ñiy dund bir nañu ne moom Mbacké am na ci solution te wax naa ko ne ki téye caabi solution boobu kenn dong la muy président Macky Sall fitna gi ñu nemmiku kenn mësu ko xam ci Sénégal waaye dafa fekk dañu jàkkaarloog koo xam ne dafa pousse nit ñi ci fitna googu ba noppit di wër ci këri diine yi di wax nit ñi ne fitna googu dafa am ñu ko bëgg dugal ci réew mi jaadu na ñu nit suñu solee suñu dàll ñu dem ci kilifa yi sàkku ci ñoom ñu gën a ñaan ngir dal am ci réew mi parce que njaboot nag jàmm mooy mbokkam te gis nañu ne ñi ñu ko seqal jéemuñu lenn ngir jàmm jooju gën a law waaye suñu devoir la ñu ñëw ci suñu kilifa muy sëñ Mountakha Bachir wax ko li ñu xalaat tàllal ko suñuy loxo sàkku ci moom ñaan wax ko ne ko it ñun njëmbatug sëñ Tuubaa lañu ñu ngi koy déglu ci yoon bi ñu war a jël ak ni ñu war a doxeek ni ñu war a jëfe ngir réew mi jàmm ji gën cee sax parce que jàmm dong la ñu soxla ne jàmm dong la ñu mën ci mun la ñu mën a nekk pour defar Sénégal. dàq ay élection moom mënuma yaakaar ne danañ ci ànd boo ngeen fàttalikoo artu woon naa sax ci fan yële ne lii muy organiser di dialogue li mu ci jublu mooy dàq élection yi mais ñun dañu bëgg calendrier républicain bi ñu respecté ko dàq ay élection Sénégal mësta am te Macky Sall du ko fi indi ni ñu xeexee 3e mandat noonu la ñu fas yéene jatoo pour dàq élection yooyu bañ a am ci Sénégal Sénégal réewu jàmm la réewu dal la réewu tawféex la comme ni ma ko waxee léegi sëñ bi te it xam na ko mu ngi ciy ñaan kon wax naa sëñ Mountakha ne ko kenn dong la jàmm réew mi nekk ci ay mbaggam mooy président Macky Sall te bu ko doxalee rek incha allahu rabbi réew mi am jàmm. président moom bu wootee ñi ko wóolu sañ nañ ko wuy ji mais ñun ñi ko wóoluwut wuy ji wuñu ko parce que jàpp nañu ne li mu sumbug naxaate la te bokk naa ci ñi nga xam ne du ñu dem ci lu ñu gëm. amay jafe-jafe réew mi dañ amoon yaakaar ci moom jiital ko ne ko fal nañu la pour fukki at jafe-jafe yooyu tey la gën a metti gone yi génn ci mbedd mi dama wax ne soxlawuñu ku leen yedd dañu soxla ku leen yërëm ku amul tubay joo sol am na loo mënul ku ay dàll të am na loo mënul ku solub sott toog ci bopp koñ keru suba ba keru ngoon am na loo mënul kooku dafa soxla ñu yërëm ko xaalis bi ñuy jël di ko fooyee ci réew mi nañ ko def ci jaam yi ngir mu mun a jariñ jaam yi boobaak léegi sottiwut boobaak léegi mu ngi cay jéem waaye dafa tële waaw loolu nag sénégalais yi ñoo dem ba gis ne soxlootuñu ko yëf bi jeex na mu bëgg a forcer moo tax gone yi génn ci mbedd mi wan ko boppam leeral naa ko it sëñ bi li ci am nag mooy ñu ñaan ko moom mii wax nañu ko ñaan ci njëkk moom la ñuy ñaan ci njëkk ngir mu dem ci njëkk waaye 3e mandat bi moom amut njëkk par force la. carton rouge yooyu ñu yaatal ko ba ñëpp jot ci parce que ñun tamit loolu mooy suñu façon yi combat bi mooy yor carton rouge de manière patriotique fu ñu dem ku ñu dégg kuy wax 3e mandat wu Macky Sall ñu génne suñu carton rouge ne ko bokk.